Voilà, de retour sur le plateau, nous terminons avec notre deuxième invité qui se nomme El Hadji Djiby Seye ñu ngi lay nuyu di la dalal bu baax a baax. jërëjëf xam naa ne wolof bi mooy gën comme dafa ne jàngal sa diine si wolof. ci wolof waaw yaakaar naa wolof bi mooy gën de. waaw bu baax a baax sax. jërëjëf jërëjëf. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. jërëjëf alors livre bi génn na jàngal sa diine si wolof. lan moo la gën a wundu maanaam lu la gën a ñor ba tax livre bi daal di génn. waaw balaa may wax dara maa ngi lay nuyu. nuyu soxna Fili ci dalal bi. di leen sant bu baax a baax ci invitation bi. di nuyu itam téléspectateurs yi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. voilà jàngal sa diine ci wolof mi ngi noonu téere la boo xam ne yàlla dogal na ñoo ko bind. dajale ko dem ci téere yi nga xam ne mag ñi moom la ñuy jàng ci daara yi. su ko defee nga mën a jaamu sa borom. te teg ko ci xam-xam. daanaka loolu moo ñu gën a poussé ci ñu bind ko. rawatina ci làkk bi nga xam ne mooy suñu làkk national boo xam ne daanaka Sénégal li ëpp ci askan wi moom la ñuy jëfandikoo muy wolof. parce que jullit boo bëggee jaamu sa borom faaw nga teg ko ci charte yoo xam ne mooy tax suñu borom nangu ko. te loolu boo seetloo téere yi ko jàngale yëpp daanaka ci arab lañ ko bind. te arab langue la boo xam ne dafa ñëw gane si. wante dëkku fi. wante l'islam le prophète mooy yonent alayhi salaam dafay arab. su ko defee alxuraan bu mu wàccee ci moom ci arab la wàcc. téere yi ñu njëkk a taalif yu jàngale ni ñuy jaamu suñu borom it ci arab la parce que ay arab ñoom njëkk a comprendre diine ji jàngale ko. suñ mag yu baax yi fi jaarit ñoom it bi ñuy jàngalee arab lañ jàngoon parce que mën nañ am xam-xam mais moyen de communication bi ñu utiliser pour nit ñi mën ko jëfandikoo arabe la woon parce que boobu olof bi àggugul woon fii ku mel ni sëñ Moussa Ka ku mel ni sëñ Mbaye Jaxate ku mel ni ay Cheikh Samba Diarra Mbaye bi liñ bind ci wolof bari na mais amuñu woon écriture boo xam ne ABCD comme ni ñu ko defee ci arafu latin yi pour bind ko mais bëggoon nañ bind wolof mais boo seetloo araf yi ñu utiliser arafu arabe la woon donc bi yàlla defee ba ni colonisation amee ba ni fi tubaab bi duggee ba ni français ñëwee daanaka lépp ci askan wi fi mu ne loo bind ci wolofal nii mën nañ koo lire xëy na dina am tuuti jafe-jafe mooy peut-être araf bi latin la mooy alphabet bi am na tuuti différence par rapport ak français bi ñuy jàng ci wala ci école bi différence boobu nag moo tax au niveau du livre jël nañ ci 5 pages yoo xam ne dañ ciy jàngale nan la ñuy jàngee nan la ñuy bindee ci wolof donc li ñu gën a poussé ñu def ko mooy askan wi bëgg nañ jaamu seen borom bëgg nañ dund l'islam wante moyen bi leen di dimbali pour ñu mën koo xam daanaka ci arab lañ ko bind te li ci ëpp ci askan wi dégguñu ko léegi nag ci téere yooyu lañ dem tekki ko benn par benn indi ko ci wolof. d'accord abajada. mu ngi noonu alphabet bi voilà. waaw nee nga arab dafa ñoo gën a si. ñu bëri tamit ñu ngi jàng lii di nasaraan ba tax kon ndaw ñu bëri daal maanaam njàngum diine bi day xaw des ci seen biir. kon maanaam lii ab solution alternative la. ngir accessibilité maanaam suñu diine ci disons les jeunes modernisés maanaam. voilà mi ngi noonu parce que j'ai été étudiant. jaar naa université xam naa li fa nekk te puis réalité sociale yi am Sénégal ku ne xam na ko. boo amee juróom benn at daanaka ci la daara soxla. itam nasaraan bi gis nga njëkkante naa foofu waajur yu bëri ba moom it ci la soxla te li ëpp ci xëy na waajur yi wala yaakaar nañ ne tekki foofu la gën a gaaw ba seen doom yi li ci ëpp fa la ñuy jaar léegi à 6 ans 7 ans boo duggee école bi ngay am sa entrée en 6e dugg CM dugg lycée dem université daanaka jotu gëstu sa diine dëgg-dëgg doo ko am te benn instant boo nekkee mag di nga dem ba xam ne dee ngi ñëw di nga xam ne sukuraat a ngi ñëw di nga xam ne yowmal xiyaam a ngi ñëw donc faaw nga waajal ko te su boobaa pour nga mën a jàng arab bi ñu firi la ko nga mën a xam ne sarti julli nii la ñuy wooree nii la ñuy asaka nii la ñuy aje màkk dana la jafe loolu li ci ëpp sax téere ya ngay dem mooy bind en français traduire ko te traduction yi mën na bañ a adéquate parce que tubaab dafa xaw a jafee traduire arab par rapport ak wolof moo tax boo seetloo daara yi daanaka ñi ciy jàng bu ñu lay jàngal téere dañ lay wax baatu arab bi wax la ko ci wolof wax la baatu arab wax la ko ci wolof donc nekkul ne arab bi sax lañ la bëgg kii mais dañ bëgg li arab bi véhiculer ñu indi la ko ci wolof nga mën ko xam donc c'est ce qu'on a essayé de faire ak téere bi moo tax ñu ne jàngal sa diine ci wolof lu mel ni Ibn Ashir lu mel ni Risala lu mel ni Laxdari lu mel ni Tazawudu Sixaar ay Jawharu Nafis téere yi nga xam ne ku bëgg a jaamu sa borom mën a koo ñàkk bañ a xam parce que moo lay jàngal nan nga koy defee moom lañ dem nag indi ko ci wolof bi rek nga xam ne yow boo jàngee ni ñuy liiree wolof rek mën nga ci am jàppandal bu jàppandi sax nga xam ne du yàgg sax nga mën a xam ni nga mën a jaamu sa borom. D'accord. Alors c'est un maanaam dina sax c'est un livre certes destiné à tout le monde mais lan lañu war mën a fekk ci biir livre bi. waaw daanaka lépp laa ci bëggoon a tënk ndax dama dem ci téere yi nga xam ne mooy yi ma lim sànq.
bii lu mu amul parce que léegi da ngay dem ci téere mu yem ak yow ci julli rek nga dem ci benn téere mu yem ak yow ci asaka mën ngaa dem ci téere mu wax la ci aj màkka léegi nag damaa jël lépp dajale ko ci wàllu julli koor asaka aj umra ba ci sëy nan la ñuy tuddee doom nan la ñuy jullee néew que ça yooyu yëpp mi ngi ci biir asaka parce que ñu bari yooyu yëpp xamuñ ko sarti julli boo juumee ci julli noo koy defaree boo juumee ci njàpp noo koy defee loolu wàllu sariya bi la am na beneen wàllu boo xam ne bu ci am solo la mooy wàllu tasawuf mooy soufisme tarixa la moo ko tax a jóg dama créé benn personnage tuddee ko bëgg a baax ak beneen personnage boo xam dama ko tuddee sëriñu tarixa su ko defee bëgg a baax nag day ñëw ci sëriñu tarixa di ko laaj lan mooy tarixa lu tax a jóg tarixa sëriñ lan lañ koy doyee que ça lan moo tax a jóg sëriñ te ñu bari xamuñu ko Sénégal tey ñu bëri am nañ sëriñ mais koo ci laajoon looy doyee sëriñ daanaka pour mu wax la ci lu leer jafe na te it mbir boo ko wutee te xamoo loo koy doyee su boobaa mën nañ la caa nax wala mën nañ lay jëriñoo te doo jëriñu te loolu da nga koy gis sëriñ boo xam ne mën naa jëriñoo mbooloo ma ko topp parce que mbooloo maa xamul lan lañ koy doyee mais ku xam li ngay wutee sëriñ su boobaa xam-xam bi mu war a def ci yow bu ko deful ci yow nga seetu ku mën a def ci yow loolu rek la maanaam Samba bu bëggee xam tey sarti julli fii la ko mën a gisee ndax maa ngi gis ñu naan julli daa am ay sart yoo xam ni bokkul ak farata yi ak sa yaa ngi dégg di jëm naa ko liit ba génnee ko kon boog lii ci julli wax nañ ko yegg nañ ba ci taaya bi ba fa ngay waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah ba fi mu yoon kon fii tey dama jàpp ni détail ngay joxe da nga joxe ba joxe moindre détail mi ngoog nga xam ne li ma ci bëggoon mooy ku ko tiim boo siggee rek yow boo demee mën a pratique du am benn problème parce que li ci ëpp ci gars yi booy julli ba juum boo xefee sax da ngay tàmbaliwaat te boo juumee ci julli ça dépend ci degré juum boo bàyyee farata wala nga bàyyi sunna wala nga bàyyi mandu yu mel noonu am na noo xam ne nan nga koy defaree am na yoo xam ne dañ koy defar am yoo xam ne jarul defar que ça mais xam bi nga koy xam mooy tax nga mën koo def mais boo ko xamul nag yàlla kenn du ko jaamu ci xel parce que l'islam du noonu Seydina Aboubacar daan wax ne inna diina mabniyun ala naql laa ala munasabatil aqli mooy diina ji dañ ko tabax ci naql mooy da ngay jëlee ci diw jëlee ci jiw ba mu dellu ci yonente alayhi salaatu wasalaam parce que moom mooy référence bi kenn du fi jaamoo yàlla ci sa xelum bopp parce que yow doo yónent di yow lañ yónni mais yàlla suñu borom ki mu yónni ñu toppaloo ñu ko mooy yónni alayhi salaatu wasalaam donc lim jàngale boo ko xamul yow boo sosee sa yoonu bopp wala nga am nooy jaamoo sa borom noo xam ne ci sa xel nga koy teg su boobaa yàlla suñu borom du ca nangu dara mais pour mu nangu la ngay jëf da nga koy teg ci sunna te teg ko ci sunna mooy teg ko ci ni ko yónni alayhi salaatu wasalaam jàngale su ko defee nag téere yi ñu jàngal loolu li ci ëpp arab la te ñun ay wolof lañ sëñ Moussa Ka daan wax ne arab balaa jëriñ wolof ñu firi ko ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko xam nga ñaari way dencante bi ma ñaari way dencante les époux xam nga mooy waaw bien sûr jëkkër ak jabar waaw moo tax téere bi dina la permettre en même temps nga xam sa diine mais et puis sa làkk bi nga xam ne mooy mooy maanaam ci wàllu alphabétisation parce que alphabétisé wolofal jour cérémonie dédicace bi y avait la direction de l'alphabétisation et puis am nañu ay projet pour liggéey ensemble par rapport ak téere bi parce que dama ci jël 5 pages yoo xam ne alphabétisation rek moo ko tax a jóg te it yàlla dimbali nañu nga def produit bu mel nii mu yaatu ba am na ñu lay woo téléphone di la ci sant di la ci gërëm loolu sant yàlla la te et puis jullit loolu rek la am amul leneen parce que wax nga ko sànq vous avez été étudiant est-ce que bi mooy sa premier maanaam livre bu ngeen génne wala am na yu njëkk yu jiitu bi waaw j'ai été étudiant waaw moo tax lii sax ñu gën koo xalaat parce que bëri na suñu morom yu fa nekk te xëy na ñun ni ñu yàlla dimbalee ñu mën a boole ñaari parce que temporel ak spirituel dàqantewul li am solo mooy nga fexe ba boole ñaari bul topp sa àdduna ba fàtte sa àllaaxira bul topp sa àllaaxira tam ba fàtte sa àdduna donc ñaar yëpp war naa mën a defar mooy daara yi su ko defee xam-xam bi tax nga mën a am liggéey boo xam ne ci ngay tedd di ci terle war a koo woon ginnaaw te boobu mooy bi lay dimbali nga am métier mën a liggéey mën a tekki dara ci kaw suuf wante tamit yàgg-yàgg bés a ngi ñëw di nga ñàkk sa bakkan bés a ngi ñëw di nga faatu bés a ngi ñëw yàlla mi la fi wàccee woon dana la laaj loo fi nekkee woon te moo la ko gën a xam donc li am solo mooy nga fexe ba bés boo fiy génn àdduna la la waroon sa digganteeg sa borom nga matal ko la la waroon ni sa digganteeg say morom yi nga fekkoon ci kaw suuf nga fexe koo matal loolu nag la cay dimbali du lenn dul xam-xam waaw du lenn dul ci xam-xam fi ne boo bëggee tekki dara ci kaw suuf faa nga saako xam-xam journalisme bi boo ko jàngul boo ñëwee toog ci plateau bi doo fi wax lu jub jaamu yàlla itam boo ko jàngul xam ko ñu yar la tàggat la parce que jaamu yàlla am na ci loo xam ne da nga koy jàng xam ko farateeg su ne mën nga koo jàng mais am na yeneen jikko yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci jullit bi te mooy mu fexee sell nekk koo xam ne du mooy boromam ci biir ak ci biti te loolu boo seetloo fi jamono toll
doy na waar. mën nañ woote woo jullit naam wante buñ jëfee wala ñu wax rek nga xeeb ñu. la ko def mooy ñàkk am kilifa gu la yar. ci yarin woo xam ne da lay delloo ci suñu borom subhaanahu wa taala. parce que defaru nit dëgg-dëgg loolu la. boo demee ba jomba gis jëfu nit jomba gis lenn nit nga xam ne sa borom ngay yëg ci lépp sa borom ngay jiital ci lépp. su boobaa yow jomm nga koo mooy. waaw defaru googu nag boo seetloo moom la ñuy junj ci parti tasawuf gi. di leeral ne sëriñu tarixa loolu moo ko tax a jóg wante du leneen. parce que tarixa yi bi ñuy ñëw fekk nañu Yonent bi salaam jàngale lépp al-yawma akmaltu lakum diinakum. alxuraan moo ñu ko wax diina ji mat na. donc tarixa bu ñëwee feeñ ci ginnaaw lan la war a def si. li mu war a def si nag mooy jullit bi war naa julli war naa woor war naa asaka mais booy jullee ko woor te asaka te yow selloo. que ça suñu borom du ko nangu. donc sëriñu tarixa bi mooy ñëw ngir sellal sa xol. laabal la te boo demee ci fàkkatu tulaab wala nga dem ci masaalikul jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daanaka leeral na ko fa nu leer a leer. mais gannaaw arab la gars yi ñu bare bari duñ xam la fa ne. que ça mais ñi ko xam nag ñoo war a dimbali. ñi gëm Sëriñ Tuubaa gëm Seydi Hadji Malick gëm ñeneen ak ñeneen. leeral leen ne tarixa yi ñu gëm lii moo leen tax a jóg. d'accord su boobaa nag sëriñ bu teg tànkam foofu. di nga ko mën a topp. sëriñ bu teggi tànkam foofu nga xam ne ci yëfi boppam la nekk. wante mbiru sëriñ bi moom. lépp dafa sell biir ak biti. loolu yëpp nag jéem nañ ko leeral ci téere bi suñu kéemtalaay kàttan. alors livre bi xam naa balaa moo doon génn def nga certainement ay gëstu. alors tey maanaam ci li ma sax jël mag yi au niveau du Sénégal mais ndaw ñi laay gën a laay laaj. noo gisee seen maanaam taxawaayu diine. ci Sénégal surtout les plus jeunes voilà. waaw moom souvent ñu ngi naan dañuy tañax rek waaw. waaw moom da nga ciy tiir sax. parce que li tubaab di wax naan wax ma ban jeunesse nga am. su boobaa dinaa la wax ban peuple ngay nekk ji. waaw mais jeunesse tey bi nii boo ko xoolee. ci caaxaan daanaka ci lañ gën a xër. waaw ci loo xam ne suñu borom gërëmu ca dara ci lañ gën a xër. te loolee la muy jur mooy boo xefee kaw suuf si doo fi tekki lu bari. fañ jëm bu ëllëgee doo fa tekki lu bari. waaw mais ndaw dafa war a xam ne. ndaw gi lu ko suñu borom dénk la rek. yàgg-yàgg dana ko ñàkk. gannaaw yàgg-yàgg da nga ko ñàkk nag da nga koy waajal. da nga koy waajalee la ci gën. mooy nga fexee sàkku xam-xam. fexee xam ne bés a ngi ñëw war ngaa tekki dara teral say waajur. teral say mbokk tekki dara ci saw askan ngir mën ne la jariñ te loolee kuy foo ko caaxaan kasa du jur dara. Sëñ Tuubaa daan wax ne moytu leen fo. ndax fo du la jëriñ fii. du la jëriñ fañ jëm boo liggéey. leneen la mooy jaamu yàlla jar naa def lool. ndax boo liggéey moom rek la mën a jariñ. mais ndaw ñi tey daanaka ci foog yéeme. waaw su ko ñun ñi nga xam dañuy gëstu ci wàllu internet. boo ko seetloo ci benn vidéo boo xam ne yëf yi caaxaan la ak yu mel noonu mën nga cee gis ay vues yu bare. te loolu li muy tegtale mooy ñi mu intéressé moo bari. alors que bu dee kuy yeete di soññee ci wàllu yàlla ak jaamu yàlla ak daanaka gars yi ñi fay gëstu ñu néew lay doon. waaw moo tax maa ngi woo sama bopp ak mboolem mbokku jullit rek. ñu gën a góorgóorlu xam ne li fi yonent bi bàyyi. jullit yi fi des rek ñoo ko mën a sàmm. ñu dellu seen diine. dellu ci seen diine. à travers ce livre. macha allah mi ngi noonu. am na solo. alors un peu wax nañ ci livre bi mais ci auteur bi maanaam. Alaaji Djiby Sèye wax nga rek tu as été étudiant mais lan mooy sa parcours ba fii jamono yi génn livre bi. waaw livre bi. daanaka moom ba mu génneeg léegi sax yàggul. mais ndaw lañ yoo xam ne ñu ngi judd ci askan woo xam ne dañ ciy sant suñu borom bu baax. suñuy wéyjur yar ñu. kasa bëggloo ñu lu baax. ñu nekk ci loolu ba ni yàlla defee bañ am suñu baccalauréat dugg biir université. biñ duggee université it yàlla def ma bokkoon fa ak nit ku baax ñu koy wax Seydina Alioune Thioune. mu may doon wax nag ci tasawuf boobu may wax. ba ci laa xëy dajeeg sëriñ bu baax ñu koy wax Cheikh Moussa Touré. maa ngi koy nuyu sax de passage. di ziar oustaz Maodo Faye ndax moom xaritam la lool. dalal na ko fi bataay ci foofu nag la suñu bëgg yàlla ak dellu ci yàlla ak lu bare bari juddoo ci lañ dem nag ba commencé gëstu ci diine ji lu bare sax waaw ci lañ dem nag bañ gis ne sama mbokk yi ma bàyyi université ak ndaw ñi analyse bi ñu ci def moo ñu ci bare bari xëy na bëgg nañ jaamu yàlla mais xam-xam bi leen di jàppandalal ñu mën koo defee nu tege ci xam-xam bariwul loolu nag ci ñu gën a soññ ci lii ca la bokk moo tax muy jàngal sa diine si wolof comme ni nga ko waxee rek ci kaw téere bu lamboo njëriñ yu bari ci lislaam jërëjëf noonu la yaakaar naa ni nga ko waxee noonu la moom jàmbaar la te nag dégg na kàllaama xam naa ne di magum diine yëpp wax dëgg fa yàlla dinañu kontaan ci livre bi ak ñëpp ñi nga xamante ne jamono ji bëgg nañu jàngal seen doom diine ndax diine moom ni ko sama papa di waxee nee na moo njëkk moo mujj danañu fo danañu def lu ne waaye bu desee lu dul jëm ci suuf bu foofu nag ñu soog a indil diine waaye nag wala ñu laa indil diine foofu bu yeboo nga di ko def di ko pratiquer ba nit ñi boo fa jógee ñu mën la ko seedale maanaam julli bala ñu laa jullee waaw julli bala ñu laa jullee
jeex na waaw wax nga lépp. jërëjëf ci sa teewaay wax ñu rek am ci sa livre bi nga génnee. ñu lay ci ñaan rek naan également ndaw ñi ñu gën koo maanaam saafoo rek ngir gën a mën a xam seen diine. amiin jaajëf jërëjëf ñu tam ñu ngi lay sant bu baax ndax teewaay bi yëpp ci moom la jaaree moom Samba Ardo ñu koy sant bu baax di la gërëm fii ci invitation bi di sant suñuy wéjur suñuy mbokk sant suñu sëriñ bi ma wax sànq mu Cheikh Moussa Touré mboolem Masakul Huda sama mbokk taalib yi ma bokkal Cheikh Moussa Cissé Njambe Daaru yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di sant ci invitation bu baax ñi ñuy suivre tam sur Facebook parce que am nañ page bu ñuy yor page daarayi.com boobu waaw page daarayi.com waaw ñi ngi nuyu de passage mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp suñuy publication foofu jërëjëf waaw jërëjëf ci invitation jërëjëf